man lu mu mus a wax ci Sonko nañu génnee as kasu yëpp ndax mus naa ko wax lu déplacé Sonko c'est un homme politique comme les autres hommes politiques ñu ñëw ci landerneau politique bi ñëpp dañ ko war a critiquer dañ ko war a wax lu baax mais dañ ko war a critiquer parce que toujours ma wax leen ne Sonko bi xëy na bu mu sottee lu sotti am borom mais Sonko xëyul rek ñëpp nit ñi xam ko Sonko bokk naa man si ñi ko njëkk invité. waaw am na bu ma gis ngeen di def yéen ñaari émission. quartier général. waaw lu Sonko njëkk génnee. kon Sonko après on a entretenu de très bons rapports ba léegi maag Sonko on entretient de très bons rapports. ah oui. mais xam nga nit ñi. am na ñoo xamante ne ñoom dañuy dégg teel rek na damm. man les vrais pacifiens les responsables passifs. ma respecte beaucoup. parce que xam nañ ne man defuma dara pour dépasser Sonko. je le respecte il me respecte mais à un moment donné ni mu doon defee wala ni mu doon waxee laa doon wax ne kuy aspirer à diriger un pays ah warul di utiliser violence parce que c'est un ak Ousmane Sonko yàlla ak ñoom ñaar ñoom ñoo ko xam li ci waay wax nga lu la leeru te man moom bu may wax damaa bëgg di wax loo xamante ni daf maa leer kon na nit ñi defaat xoolaat bu baax li mu mus a wax ci Sonko parce que dañuy dem sax def la ennemi pour quelqu'un te fekk yow nekkuloo ennemi ak kooku ils se font l'avocat du diable Sonko mosu leen dégg mu wax ne diw dafa bon te Sonko day attaqué ay nit day def ay attaques personnelles parce que nit wax na ko lii suñu kii mu wax kooku ak réglé ko mais man xam na ne man loolu du ma ko def man du ma attaqué Sonko mel ni ku raf أعوذ بكلمات الله التامات. gaaw toogal Moussa. Moussa nag kër yi gën a ide. toogal gaaw. voilà macha allah Modou del xool ni ngay defee parce que boo yoree ñoo xam ni dañoo nekk à côté di la wili pande. waaw da nga leen di bàyyi xel Modou il faut nanditema bu ñuy dindi pajaasu asan yi nga xam ni tax la ñëw waaw. waroon na la ko teel a wax. ara ba ñàngal tuuti waay asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi voilà quoi di leen wax ngeen di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di sët sëñ Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóore rek yàlla may na ko ci tawfeex de waaw ku ci am jafe-jafe rek jokkoo ak moom non bu may def publicité sëñ Moustapha Mbacke nag dama war a sérieux voilà quoi di leen wax ne képp ku soxla sëñ Moustapha da ngay jël numéro téléphone boobu nga jokkoo ak moom mais day ñaan day li si xaar gaay waay temps yi nag dëkk bi jax na temps yi nag moom man maa ngi ñaan yàlla ngir yàlla maa lay ñaan patriote yi ak sama jëm ji xam man si patriote yi laa maanaam ñun ñëpp quoi ñun patriote yi ñun ñëpp suñu mbégte bii yàlla na wéy bis bu ñu demee ba le 24 mars ca ngoon xama def nii sax 24 mars ci ngoon à 20h insha allahu rabbi yàlla na Sénégal yëpp kontaan bég suñu xol yi fiix ñu fàtte suñuy naqar ci barke Seydina Mohamed maa ngi koy ñaan di ñaan le 2 avril yàlla na président Diomaye Faye jàpp ci loxo Ibou Ndafa xëcc ko ba buntu pale mu jëlal ko taxi ko defee ñu nekk ci jàmm voilà léegi nag Binta Diallo ma ñëw ci yow Binta Diallo nee na moom musta classe Ousmane Sonko musta wax si moom wax boo xam ne wax bu teggi na wala mosu ko kii parce que nee na moom xanaa dafa dof bay def loolu mais yéen gaay
yéen bëgg ma vaar ko wala ma bàyyi noonu parce que ñun ñëpp xam nañ ne Binta Diallo mii kat loo leen yéen daal yéen choisir ma vaar ko voilà parce que lim fi wax yëpp rëy na lim fi wax bari na yaakaar naa ni nag am na ci loo xam ne sax jëratul ma ko fiy tegaat parce que xamoon ngeen ne carrément Binta Diallo mii la ko jëlee TFM yéen xam ngeen ko moom moo taxaw ci publiquement mu ne dafa wax ci Ousmane Sonko lan la wax ci Ousmane Sonko ñu ne affaire accident yi bi mu amee moom moo woote Feeling Dakar xaw ma muy wax ne Ousmane Sonko yéreem yu rouge yooyu muy sol ay sacrifice la ay affaire yooyu noonu nee na moom moo wax ci làmmiñu boppam mu ne ci loolu moo tax Bouba Ndour yóbbu ko frigo léegi yow dèjà li la jële TFM li tax ñu yóbbu la frigo rek mooy dangaa dal ci kaw Ousmane Sonko léegi nag yàlla baax na ñool bu fekkee da nga bëgg a ñëw ci coalition Diomaye président parce que fi mu toll nii moom macha allah mais nag dañoo xaw a xat de waaw vraiment neexul ba neexul nag mais nekkul ci coalition bi ku ñëw rek dañ la ci dugal nag déedéet defal ndànk affaire dañ koy segg de affaire yi dañ koy segg am na benn ndaw soo xam ne nag gars yi yaakaar naa nag gis ngeen vidéo bi Aïssa Diop ak Farba Ngom dañoo juutalante ñoo tey xanaa wax ji jeex na ñoo tey man ak Farba Ngom dañuy juutalante ñoo tey léegi boobu wax kon waxu juutal bi jeex na foofu duma fa leeral kenn lenn ñun est-ce que man ak Farba Ngom ñaari taat yu mënante nañu loolu question la point d'interrogation maa ngi bàyyi kaakat yi ñu toog di lijjanti suñu kaa man ak Farba nañu lijjanti suñu kaa man ak Farba waaw loolu nag man koo dama ko bàyyi kaakat yi ñoo tey daal ñoo tey léegi bay non koo damay bàyyi ñu lijjanti ko depuis quand ngeen miinante Farba Ngom maa ko njëkk a siiwal ci Sénégal Farba Ngom déjà ñu man ak moom ci saagante la ñu xamee léegi nag man démb def naa vidéo ci ndaw si ma naan leen lii rafetloo bu ko ndaw si génn ne moo tey xam nga genre ndaw si moom soxla wuñ leen ci bi Diomaye président bi coalition bi soxla wuñ leen fi de man nag Sénégal bi doon nii man daal yàlla sama contentement bi yàlla bu mu jeex ay waay yàlla na continuer li ma naqari woon 2021 ba léegi sama xol day naqari dama fi nekk nii di camoufler di kaf di ree rek mais 2021 ba léegi sama xol bi day bax-baxe mais nag man maa lànk ne Macky Sall du ma nangu nga may teg ay goitre ay feebaru xol yoo xam ne après boo fi jugee fii laay nekk au lieu que ma tal contentement mais ma nekk fii di faju man maa lànkoon ne yow doo ma yóbbee yenn feebar yi du ma fi nangu nga may yóbbee feebaru xol après bu lii yëpp jàllee ba Diomaye jël réew mi ma nekk fii di faju loolu laa doon bañ moo tax ma doon xeex ak yow di féexal sama xol mais sama xol bi da doon metti mais dama doon xeex ak yow mun ma si woon dara mais cas bi tamit cas bu ñu war a traité waat la cas bu ñu war a traité waat la parce que ndaw si li mu waxee nii li mu waxee sama xel dalul de ndaxte wax dëgg yàlla nit ki moom bu fekkente ne nii yàlla baax na dañoo nekk ci dernier virage nag fi mu toll nii lépp ay feeñ li nëbbu woon day feeñ ñi doon topp Ousmane Sonko ngir intérêt day feeñ ñi ko doon topp di wane ne dañ koo bëgg te fekk bëgguñu ko dañuy feeñ ñi nga xam ne dañ koo bañoon ba bañ koo gis seeni jëf day feeñ lépp ay feeñ pour l'instant yi parce que dañoo nekk ci dernier virage bi nga xamante ne nii yàlla dafa war a yëlëb Sénégal ba mu set wicc mu teg ko ci ay loxoy set wicc foofu lañ toll moo tax faaw mbir yi di leer fi mu toll nii kuñ leen doon wax naan leen gëmul Sonko da koy mbubboo wala nii wala naa seetaan leen rek ñu ngi ci dernier virage lépp ay leer loolu moom jarul xuloo jarul xeex waay yàlla muñ sàkk li moom jarul xuloo jarul xeex de bu ci xolu kenn tàng ma def nii waay joxe hélas nu may joxe hélas noppi naa ñaata nit nee ñaata nit ñoo la wor nee ñoo la wor woraat la worati la nga teral leen nee nga teral leen doo doomu aadama nee yow mii président doo doomu aadama doo nit nee doo nit loolu kenn du ko def nee loolu kenn du ko def doo nit waaye doo nit ni ma ci jublu nee doo nit ci li ma ci jublu
أخلد ساري القلبس كيف حال؟ انت مويو